am réew daa am lu koy def mooy aw nit ay xeet yu bari ak suuf ak jaww ak géej. léegi nag bu loolu amee ñu ne dañ koy organiser ñu ne rek léegi dañuy am lu ñuy def muy état ñu créer ay pouvoir yu bokkul mooy xeetu doxalin rek. bi ñuy wax exécutif bi moom la ñu dénk président Bassirou Diomaye Faye mooy njiitu réew mi mooy ki nga xam ne moom la ñu téeñee nguur mu yenu réew mi. moom la ñu téeñee nguur mu yenu réew mi. moom lañ jox téeñ bi. waaw ki ci topp nga xam ne mooy sunu honorable yu tedd yii nga xam ne ñoom ni ñu def ba tabb Bassirou Diomaye président noonu lañ def ñoom it ba tabb leen ay député. muy ñoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom lim bu takku ci ay sénégalais ngay demal assemblée toogal leen fa. yaay seen kaddu yaay seen nopp yaay seen gët di seetaan li président di def ci réew mi. di ci wax sa xalaat di xool di ko toppatoo di ko saytu. am ñeneen ñoo xam ne ñoo yor atte yi ñetti pouvoir yii nag dañu ne président Bassirou Diomaye mooy clé de voûte bi lu ci lëj rek am na sañ-sañu am fu mu ci jaarale loxo ngir lijjanti loolu. moom nag miy wax ne mooy benn sénégalais bi taxaw waat ne du wàcc yoon mukk te dina fexe ba kenn du wàcc yoon tey ci bëccëg rek fàttali na ko. léegi nag tënk boobu daam ay téere yoo xam ne ñooy doxal réew mi bi ci jiitu moom la ñuy wax charte ndeyu réew mi tubaab di ko wax constitution. mbooleem lu ñu bind xaatim ko ci réew mi muy dox constitution moo la tiim moo ne ci sa kaw muy loi yi ñuy wax muy code pénal muy code de la route muy règlement muy décret muy lu mën a doon ci xeetu doxalin yaa ngi ci suufu charte ndeyu réew mi. charte ndeyu réew mi boobu. ca tombam ba nga xam ne moo tollook juróom fukkeel ba ak juróom moo ne gannaaw ba ñu tabbee président Bassirou Diomaye mu am sañ-sañ jël dogal ne Ousmane Sonko mooy sama ilimaani jëwrin day ñëw assemblée nationale moom premier ministre Ousmane Sonko def li ñuy wax déclaration de politique générale. mooy soo tabbu bi. mooy ba ñu falee président daa amoon lu mu waxanteeg sénégalais yi ñu dégg ko mu doy leen ñu fal ko. mu tabb premier ministre am ne ko li ma waxante woon ak sénégalais yi nii laa bëgg nga doxalee ko moom buy ñëw jëmmi Ousmane Sonko mooy ñëw mais mbooleem gouvernement bi dañuy nekk ci biiram ndax moom ci boppam mooy wéñ gi nga xam ne ci la kurus bi nasu. mbooleem jëwri ni ci moom la ñu aju. su ñëwee wax ne kat président Bassirou Diomaye Faye lii la nar a def ci réew mi. ci wàllu mbay ci wàllu càmm ci wàllu napp ci wàllu énergie ci wàllu lii fànn yëpp. wàllu faj ci wàllum njàng. waaw nee na lii da koo war a def su ko defee ba noppi dana am lu ci topp loo xam ni mooy député yi nga xam ne ñoo ñu doon déglul président premier ministre ñoom ñu jóg wax ci seen xalaat ca doxalin boobu ak tëralin boobu. bu noppee moom sañ na leen wax ne leen dama bëgg ngeen voté. ba ma xam ndax wóolu ngeen sama politique générale wala wóoluwu leen ko. moom nag menacé ak motion de censure. non déglul c'est pas ça n'a rien à voir c'est ce qu'on appelle un vote de confiance. mais il est demandé par le premier ministre. su ko defee buñ ko voteelee mu am majorité absolue ca vote ba dañ naan kat li ëpp ci waa Sénégal jaare ko ci pencum ndaw réew mi d'accord nañu premier ministre doxal politique bi nga xam ne moom la wax ne moom lay def ci assemblée nationale. maintenant lan moo war a andi coow parce que assemblée nationale mi nga xam ne mooy pencum ndaw réew mi ay xar nekkuñu fa ay nag nekkuñu fa ay nit a fa ne te ñoom ñëpp honorable député lañ leen di woowee la tax ñu dajale leen fa ba premier ministre war a def si déclaration de politique générale disposition ya leen war ngir ñu mën ko déglu defee ko nañ ko war a defee foofa ca seen pénc loolu seen cuisine interne la warul woon sax ñëw ci mbedd mi cheikh bi dafaa war a nekk seen échec la yéen ñëpp voilà le problème moo tax ma bëgg ko faa def donc loolu taxul moo tax ma proposé ko mu nekk taxul premier ministre am excuse du mën a am excuse ci déclaration de politique générale constitution moo ko teg ñii ñoo war a lijjanti seen problème en plus
la saisine de Guy Marius Sagna peut-être en tant qu'activiste la def loolu mais en tant que député day bind premier ministre courrier boo xam ne nee nañu buñ koy tontu ñëpp a ciy jot kon loolu activisme la du législature premier ministre ba demit ca bedd ma di tontu daa war a xoolaat doxalinam. populisme la. Le premier ministre Ousmane Sonko doit avoir une posture républicaine xam ni am na mbubb yum soloon bi mu nekkee opposition yëpp da leen war a simmi lem leen ba njëkk mu denc leen kenn dootu ko sàllalu premier ministre Ousmane Sonko la ñuy wax mu am lu muy incarner ci république bi bu changement dee am li ñu war a jëkk a def mooy fexe ba le mysticisme des institutions dellu si bu ñu gisee président xam ne lii mooy wàccuwaayam bu ñu gisee premier ministre xam ne lii mooy wàccuwaayam te ki gën a jekk ci jox wàccuwaayam président mooy premier ministre Sonko jàng naa xeex ak président waaye li mu war a toll ci jàng ko fi mu toll nii mooy wormaal président. Absolument. jox ko ëpp cëram jox ko wàccuwaayam ba mu mat sëkk moom it ñu jox ko. ministre bu ne am lu mu doon député yi kenn ku ne waaye yéen ay kilifa ngeen ñu leen di wooy ay honorable ay monsieur le ministre ngeen ñëw ci mbedd mi mel ni ñu daje ci robinet mbedd yooyu amoon dans les années 90 di xuloo di tàccu di sànnante ay wattu kañ la réew mi di changer quand nos institutions incarnées font n'importe quoi. C'est ça le grand problème. ndax débat bi ñuy nourrir depuis 2 semaines barke Serigne Saliou kenn waru ci ngaan amuñu droit wax ci parce que tout est clair c'est comme on a tous les leviers dans ce pays là gis nga réew mi lépp a ngi fi doxalin wi nit ñi ci boppam kenn ku ne yaa war a conforme ci la nga war a doon man su ma dee buujumaan sama statut buujumaan dama ko war a incarner ba mat sëkk ma xam sama bopp xam ne man buujumaan laa nag Ça c'est vrai buujumaan ka waaw